Assalaamu aleykum mbokk yi. François Ngor Njaay maa leen di nuyooti ku nekk ci turam ak santam te di leen ñaanal sunu borom barkeel leen sàmm lépp loo leen fonk te mu jara fonk. tey jii nag dama leen a indil njàngale moo xamante ni mu ngi jëm ci loo xamante ne ñu bari la soxal. loolu mooy lan? waaw, lii mooy li nga xamante ne jombul sax am na fu mu indi ay coow. catholique yi nataal yeeg tungune yi maanaam statue yi lan la ci jàngu bi wax ak lan moo ci nekk dëggantaan. lii mooy li nga xamante ne bëgg nañ ko waxtaane bi yoon. fii nag mooy wàll wi jiitu ci ñetti pàcc. moom la tubaab na première partie sur 3. waaw, ndaxte li ñu bëgg a xam ci mbir moomu mooy dëgg gi. waaw, dëgg gi ci ngëm gi wax. ni ma ko tàmmee di def nag, njàngale mu mel nii dama koy def ay xaaj. xam ngeen ne boo amee tool mënoo koo béyandoo yépp, waaye wan nga kaa xaaji ay sepp wi jiitu ci sunu tool wi mooy nañu jëkk a xool li biibal bu sell bi ak kilifa diine bi li ñu wax ci mbir mi diggante catholique yi nataal yeeg tungune yi maanaam statue yi. ñaareelu xaaj wi ñu jéema càmbar analyser ñu gëstu wax ji kañ la woon, lu ko waraloon ak li ñu ci jublu woon. loolu moom mooy ñaareelu xaaj bi nga xamante ne ñaareelu pàcc bi wala ñaareelu sepp tool bi. ñetteel ba mooy jëfe ji, maanaam li nuy def ba méngoog li ñu nu sant. kon nag ay wale ma wax leen li indi njàngale mi. li ci jiitu waaye weetu ci mooy tuumaal yi ñuy diis, tuumaal yu diis yi ñuy def catholique yi ci mbir moomu. ñaareel bi mooy laajte jaambur njaay ñi nga xamante nekkuñu ay catholique te di laajte bëgg a xam dëggantaan lan la diine bi wax ci mbiru image maanaam nataal yi ak statue yi tungune yi. ñetteel bi mooy ci li ko waral
dañoo faral di jàngale di jàngal ay kuréel def ko ay sep maanaam ay thème kuréel yooyu ñi tàmm suñu penc bi xam nañ leen léegi ñooy ETBD étude biblique du dimanche ak CEC groupe catholique catéchiste de l'église catholique lii yépp nag bu ñu ci yëngu danoo fas yéene wogg maru dëgg ci ngëm muy catholique yi muy seen dëkkandoo yu nekkul catholique bir na ma ne ñu bari ci yéen mar ngeen dëgg ci ngëm ñu jàll ci sañ-sañ bi nu may ñu mën a def lu mel nii waaw wan sañ-sañ fan lañu awee lan moonu may ñu mën a def lu mel nii li ci jiitu mooy sunu borom ci biibal bi Yesu Krista nee nañu dem leen ci àddina si sépp ngeen xamal leen li ma leen jàngal te ngeen jàppale leen pour ñu mën koo dunde lii mu ngi nekk ci injil bi nga xamante ne moom la sunu borom junj Màcce mu sell ma mu bind ko ci suraat 23 aaya 19 ak bi ci topp ñu jóge ca dem ci Vatican II concile la ma xamal ñi xamul woon ak fàttali ñi ko mës a dégg concile ndaje bu rëy la ndaje boo xamante ne pape bi ak monseigneur yi ñooy booloo jaamu sunu borom denk ko seen bopp ñaan xelu yàlla gunge leen ñu xalaat nag lu jëm ci diine bi ni ñuy def ba mu gën a fës li leerul woon ñu gën kaa leeral wa ila ñu xool nan lañuy waxe diine ji jamaano ja mu tollool ba nit ñi mën koo dégg donc concile soppi diine bi taxu koo jóg waaye fësal ko moo ko tax a jóg concile bi su fekkente ne concile bi monseigneur àdduna si sépp ñoo ca daje bu boobaa concile œcuménique lañ koy wax maanaam concile u àdduna Vatican II concile àdduna si sépp la woon mu ngi am diggante 1962 ak 1965 ci biir concile boobu pape bi ak monseigneur yi bind nañu benn décret bi ñu naa l'apostolat de laïque ca mbind mooma wax nañu ne itam ne jullitu catholique yi nga xamante ne ay boroom njaboot lañu di dund ci biir société bi am nañu aw sas ci yégle bu neex bi la bonne nouvelle l'évangile lu nu gën a jege li ñuy wax CEI maanaam conférence épiscopale interterritoriale bi nga xamante ne moo dajale moo boole Sénégal Mauritanie Cap-Vert ak Guinée-Bissau ci atum 2024 bind nañu bataaxel boo xamante ne dañuy soññ jullitu fidèle yi jullitu catholique yi ñoom ñu soobu ci liggéey seen réew liggéeyal seen réew ak liggéeyal jàngu bi lettre pastorale sur l'engagement de laïcs bataaxel bi
ku ko soxla mën nga kaa am ñu ngi ko bind xaatim ko 14 février 2024 loolu moom mbooloo monseigneur yi ñoo ko ànd bind te yemul foofu monseigneur bi ñuy naa André Gueye te ñu denk ko diocèse Thiès moom itam bind na benn bataaxel benn décret benn loi ne ci gox biñ ko dénk muy diocèse Thiès képp ku fi bëggatee taxaw ci kanamu mbooloo ne dangay wax lu jëm ci diine bi di jàngalaate war nga am kayit wi wone ne bu lay may sañ-sañu def loolu un mandat d'enseigner lii moom mu ngi ko bind xaatim ko 23 mars 2024 man ci sama bopp dem naa bay xalaat ne monseigneur André Gueye li mu def diocèse yi yépp a ko soxla ndaxte mbirum diine ku jóg rek di ci jàngalaate la bonne volonté ne suffit pas comme niñ koy waxe ci nasaraan maanaam bëgg ko rek taxul nga mën kaa def bëgg a dem taxul a dem mën a dem mooy tax a dem léegi nag képp koo xamante ne bëgg nga jàngale ji lu jëm ci diine war nga aw ay jéego yu ba ñu may la ñu bindal la kayit wu wane ne am nga sañ-sañ jàngale mbirum diine ci diine catholique lii moom dina tax ba ñu moytu yenn erreur yi nga xamante ne léeg-léeg ñu dégg leen waa ila ñu gis leen gis nañu séere yi Vatican II Bible bi te ci mbirum njàngu diine am na loo xamante ne nit ki bu ko jàngee ay ati at mu doon ñi bëgg a doon labbe wala ñi nga xamante ne ay borom njaboot lañu ni man buñ ko jàngee ay ati at lu mu tuut juróom-benni at lay doon juróom-ñaar du mën a dem ba ci juróom-ñetti at bu ñu ko defee càmbar sa xam-xam ak sa mën-mën ba gis ne mokkal nga ñu jox la lijaasa bi ñuy naa baccalauréat canonique de théologie leen di jàngal di leen defal waxtaan wi ganaayoo na raay boobu bu dee lu jëm ci mbiru xam-xam àddina ki leen di jàngal lii moom dem na ba am li ñu naa BAFA brevet d'aptitude aux fonctions d'animateur mooy lijaasa bi ñuy jox képp koo xamante ne bëgg nga doon moniteur colonie de vacances maanaam bu ñu demee colonie de vacances ñi yore xale yi am na lu ñu war a jàng ba mokkal ko ñu passé loolu leen examen bu ñu admet ñu jox leen li ñu naa BAFA fii nag yemunu foofu dolli nañ ci as tuut njàng ba dem ba mën a jàngal ñiy wut diplôme moniteur colonie de vacances loolu ñi koy def INP lañ leen di wax maanaam instructeur non permanent yooyu yëpp bitim réew lañ ko defee ci Lyon waaye bu desulee dara ndax mbirum université rek kese ndeysaan ni ñuy jàngale mag def nañ ko ba am ci lijaasa bu ñu naan DUFA diplôme universitaire de formateur d'adulte teg ci nag jàng ba wone ne mën nga jàngale mën nga yaraate parce que DUFA mooy jàngal ay mag MSE nag moo ko gën a yaatu maîtrise en sciences de l'éducation ñuy sant sunu borom ba tey nag ndaxte loo xamante ne dem na ci ni nga xamante ne
foofu la sunu boroom aw maynu boolenu ci sañ-sañ ak mën-mën bi mu am ba nuy mën na participer ci indi doomu aadama ci dund moom la tubaab di wax la transmission de la vie loolu moom ñu ngi ko jànge ko ci li ñuy naan ASPF Association sénégalaise pour la promotion de la famille ba am ci lijaasa ASPF mu ngi jëm ci li ñuy naan la parenté responsable lépp loo xamante ne sorantel njur la jàng nañ ko taamu ci nag li ñuy naan PFN maanaam planification familiale naturelle méthode scientifique la te ñëpp ñi ko jàng mën nañoo sorantel seen njur te duñu moy li leen yàlla sant lii nag ngeen baal maaq suñu ko dee nettali du caa gën ñuy yëngal ay mbagg loolu taxu koo jóg dañoo bëgg a dalal seen xel ngeen xam ne rek liñ leen di wax dafa am fuñ ko wekk dafa am fuñ ko aj dafa am fu ñuy tibe dooga dikk di wax ak yéen lii sax ñi jàng biibal bu sell bi xam nañu ne sunu borom Yeesu Krista ci boppam toog na ba mu defee dara ak na muy doxale ay nit dikk ne ko waaw ci dëgg-dëgg wax nu fan nga jële sa sañ-sañ bi ngay defe lii nit ñi buñ ko laajee sunu borom Yeesu Krista astema nag ay taalibe yu ndaw yi ñu doon lii rekk moo tax ñuy egg ak yéen fii ndaxte li ñu bëgg a def mooy jàppale sunu borom sonnul tëlewul ba ñu ko dimbale waaye nag am na lu mënu sant de gannaaw ba mu waxee ne ñàkk xama ngay jeexal suma mbooloo te loolu mu ngi ko binduloo yonente bi ñuy wax Osée surat 9 aaya 6 mon peuple périt faute de connaissance lii sunu borom mettitlu ci lañu bëgg a jàpp ngir yaatal seen xam-xam ndax mu doon seen njëriñ ak seen mucc ñu wooleen nag ci bindu woote bindu waaw booy seetaan ba gis nataal bile ànd ak mbindum sabone ci français loolu mooy bindu na nga bës ci mbind mi noonu ngay bindoo ci daara ji tudd Lumen Gentium TV daara jooju nag bu doon penc itam ndaaya fa nekk boo yóbboo potu ndaalu séeréer di nga duy naan be doyal nga yóbbu potu ndaa wolof mën nga duy naan be doyal nga yóbbu potu ndaa nasaraan di nga duy naan be doyal loolu mooy lan lii mooy njàngale mi lii ci français lañ ko def lii ñu def ko ci wolof lii ñu def ko ci séeréer waaye foofu nag ma wax leen lu metti loo xamante ne def noo daal lu mel nii li ci gën mooy nit ñu bari bindu ci di ko seetaan lii amal na leen njëriñ amal na borom chaîne bi njëriñ te mos naa fee wax ne nit ñi bindu bu ñu barewulee dinaa mujj tëj penc mi am na ñu ma bind ci suuf woo ci suuf ne ma loolu moom ëpp naa def du mu tuutul continuel waaye nag dafa am loo xamante ne dëgg-dëgg taxul nit ki sawarti li muy def kon nag aw sasa ngi nii képp koo xamante ne ci yéen bindu nga ci Lumen Gentium TV ba noppi na nga fexe ba gën gaa tuut nga indi ñetti gan yu bindu ci file jeexitalu weeru juin 2024 ndaxte njaboot gi du muy gën a yaatu
mooy gën a baax ci ñëpp. nu dikk sant ay nit ak ay kuréel wax naa leen CEC catéchisme de l'Église catholique maa ngi leen di sant bu baax. tudd nañ fi bi di étude biblique du dimanche maa ngi leen di sant. julitu catholique chrétien yi ñi nga xamante ne ñu ngi may di seen soxla ni ñu bëgg a yokk xam-xam ci ay anam ci diini bi maa ngi leen di sant. maa ngi sant jàmbur njaay yi dul chrétien ndaxte seeni laaj bokk na ci loo xamante ne aussi day tax su ma jógee mën a xam ne war na tontu lii ma tontu laa. ma jox leen ci benn misaal rek lu yàggul jënewaay juma yàlla may jokkook moom jëflanteek moom du julitu catholique moo ma ne waaw ndax mën nga ma leeral lu jëm ci image yeeg nataalu Yeesu nan lañu mën a def ni li waral ñu mën nan fan lañu aw ba mën leen a def tey am leen tey kooku moom du julitu chrétien waaye nag dafa bokk ci groupe boo xamante ne dañuy diisoo di yëgoo te di nga taxu koo jóg dañoo bëgg a yokk rek xam-xam ba ma gisee lii ma ne lii de moom laajte bi rafet na waaw donc tontu laaj yu mel noonu bokk na ci li nga xamante ne tax na ba ma war leen a sant ndaxte ñàkk xama ngay jeexal suma mbooloo ni ko yàlla waxe ñiy seetaan vidéo bi na ngeen jàpp ne ñu dul chrétien laa bëgg a wax mbind mi foofu moom am na ndoxu ñu dikk ci meññeenteef yi nga xamante ne moom la njàngale mi war a jur xam ngeen ne boo amee tool am na loo cay séentu boo amee jur am nga loo cay séentu njàngale mi nag lan lañ ci séentu mu doon ay meññeenteef bu jëkk ci bi yiñ ci séentu mooy njàngale mi su demee ba jeex tuumalkat yi ko topp dinañu jot bu baax a baax wax bu leer bu àndul ak farfarlu ci mbir mi waaw ñuy tuumal catholique ci mbiru image ak statut maanaam tungu ne dinañ leen wax ju leer te àndul ak farfarlu ñaareel bi catholique yi seen bopp nañu dolliku ab dal ak féex ci li leen jàng bu sell bi di wax ak defloo te dinañu moytu mbaxana mu weesu nopp loolu day sun maam yee ko wax nee nañu mbaxana su weesoo nopp rek dootul jekk waaw léeg-léeg catholique yi ni ñuy defee ak statut yi niroog mbaxana mu weesu nopp waaye njàngale mi buñ ko toppee ba mu jeex dina moytu mbaxana su weesu nopp ñetteelu meññeenteef bi mooy ñépp dinañu xam ne jàngu catholique bu sell bi waxal boppam ci mbir mi ma dikkaat ak yéen ak baatu sunu maam yi nee nañu balaata ngay toj gémmiñu sàmm xaaral ba xam la muy wólis ñu bare ngay tuumaal jàngu bi te xamuñu jàngu bi li mu ci wax ñu bare ngay ëppal ak statut yeeg image yi te xamuñu li ci jàngu bi wax waaye fii waaw dinañu fexe ba ñépp xam li jàngu bi wax
bu ko defee balaañ koy mbéjati duñ ko mbéjati sax balaa ko dootu toj gémmiñam ndaxte nañu xam dëggantaan li muy wolis ñeenteelu meññeenteef bi moo di catholique yi gën a xam ni ñu war a jëfe ak nataal yeeg statue yi maanaam tungune yi samandaa yi ndaxte kat ku ñuy jeexat doo melex loolu moom itam mag ñee ko wax lay tuumaal ci mbir nanga moytu li tax ñu la cay tuumaal ku ñuy jeexat waay doo melex waay ñu ñëw nag ci li am ak li ñuy jiital ci mbir mi mooy tere bi aaye bi ni ñu aaye def ay image ak ay nataal ak ay statue fii moom moo nettali leen lu xamante ne lu am la lu nu mës a dund toog naa ba benn jamono ci sunu quartier ay 23 heures yooyu benn dëkkandoo doon jàngalekat ci daara yu kawe yi bi muy ñibbisi mu aw si sunu kër fëgguñu ubbil ko mu ne ma njaay ngir yàlla kaay jàppale ma ne ko lu xew mu ne ma dama am rakk ji jigéen yoo xamante ne démb la ma wax na nekkatul catholique ma ne ko mu ne ma waaw kaay nga wax ak moom ma ne ko waxtu wi day loolu moom dina jafe te ñoo jàpp beneen bés bi ñu waxtaanee ñu ne dibéer ba ca topp maanaam dimanche nu daje fa ci 4 heures ci ngoon bañu joxante daje ma ne nañu fexe ba président communauté ecclésiale de base bi maanaam président CEB bi mën a fekke waxtaan ba bés ba jotee ma ganaayoo biibal bu sell bi dem ca kër ga président CEB bi ñëw toog ñu woo xale bu jigéen bi mu ñëw toog ci li ma bett ak loo xamante ne man mi jàngale gisewuma ko noonu ki nga xamante ne moo woote wàllu ak président CEB bi dal ci kaw xale bu jigéen bi di ko xas mën a leen déet balaa ngay toj gémmiñu bi sàmm xaaral ba xam li mu wolis malexu bu xale bu jigéen bi nga ne danga génn ci diini catholique mu ne ma waaw ma ne ko lu la metti ci diini catholique ba nga ne danga ciy génn mu tëb waaw da ngeen di jaamu Mariama da ngeen di jaamu ay image da ngeen di jaamu ay statue ma ne ko loolu de man de duma ko def catholique la waaye duma jaamu Mariama duma jaamu ay statue duma jaamu image de waaye nag li ngay wax foo ko teg mu ne waaw ay nañu def ay image ay nañu def ay statue ma ne ko fan mu ne ma ci biibal bu sell bi ma ne ko fan ci biibal bu sell bi ndeysaan man ma ko woon a wax ma ne ko ndax am nga biibal mu ne ma waaw ma ne ko indi ko mu indi biibal bi ma ne ko won ma fan lañu aaye def ay image ak ay statue ci biibal bi mën na ko woon a gis loo gis ndeysaan dañ koy jàng de ma ne ko jëlal téere Exode chapitre 20 verset 4 et 5 boo déggee téere Exode mu ngi bokk ci juróomi téere yi jiitu ci biibal bu sell bi am na ñoo xamante ne juróomi téere yooyu téere Musaa yi lañ leen tudde moom la ñuy wax le Pentateuque
Exode mooy ñaareelu téere Pentateuque. Exode moom lañuy wax xuruj ci arab, la sortie d'Égypte. boo demee ci Exode 20, Exode surat 20 aya 4 ak juróom, ma jàngal leen lañ fa bind. doo yett dara lu niroog lu nekk ci jaww ji, ci kaw wala ci suuf, fi nu wër wala ci biir ndox yi, ba ci biir suuf si. bul jaamu xërëm yooyu te bu leen topp, ndaxte man Yahweh sa yàlla, yàlla bu fiir laa, te damay fayu tooñu bàyyi ci seeni doom, seeni sët ak setaat, ci ñi ma bañ, waaye damay baal junniy nit ñi ma sopp tey sàmm samay ndigal. lii moom mu ngi ci Biibal. ñi naa dañoo aaye ay nataal ak image ak statue, fii lañuy sukkandiku. ñu bari mënuñ laa wax exactement fan la nekk ci Biibal bi. won naa leen ko, Exode 20 4 à 5. tere bi ba tey maanaam aaye bi, boo demee ci Biibal bu sell bi, téere bi ñuy naa Lévitique surat 19 aaye 9 ba. Lévitique moom ci boppam itam mu ngi bokk ci téere Moïse yi dans le Pentateuque. lu bari ci Lévitique mu ngi nuy wax, mu ngi nuy won sellaayu yàlla ak ni mu bëgg ñu toppe ko na. ma xamal fii ñi ko xamul woon, Biibal bu sell bi bu demee ba ma sëkk, mu ngi doon 2 téere ak ñett, 73 livres. kon bibliothèque la du benn téere. donc Lévitique benn la ci 73 téere yooyu. boo demee ci Lévitique 19:4 ma jàngal leen la fa nekk. bu leen jàllarbiku dem ci xërëm yooyu te muulu ay xërëm weñ, maa di Yahweh seen yàlla. lii mu ngi ci Biibal bu sell bi. kon nag leer na, gis nañu ci Biibal bi ne aye nañu muulu dara di ko jaamu. lii lañu wax de, muulu dara wala nga dessiné dara di ko jaamu, aye nañ ko. waaw. donc fii lañuy yem ak yéen ci wàll wi jiitu ci ñett yi nga xamante ne moom lañu xar njëlli. lii mooy pegu première partie, wàll wu jiitu ci ñett yi ñu leen prévoiral. leneen a ngi ñëw nag, ndaxte fii gis nañu fe ne aaye nañu jàpp bu baax a baax liggéey ay nataal wala mullu dara di ko jaamu. lii moom aaye nañ ko. buñ demee ba ci kanam nag dinañu gis wax jooju niñ ko jële, kañ lañ ko wax, li taxoon ñu wax ko, ak buñu nan la jàng bi di doxale tey, ak li nga xamante ne mu ngi nii. waaw, ku bëgg a xam li ci topp, waaw, ku bëgg a xam tontu yi ci lii ma leen wax ni, lan moo taxoon ñu wax lii, lan moo taxoon ñu aye ko, kan lañ ko aye, ak jàng bi lan la ci wax exactement, nan lay doxale, lan moo waral tey ñuy gis ay image ak ay statue ci sunu jàng yi. waaw, loolu moom ci yeneen pàcc li lay demee. kon nag lii wax naa leen ko, lii mooy li jiitu ci waxtaan wi. ma santati leen, tàggook yéen fii, ñaana leen rek sunu borom may leen jàmm ku nekk ci xolam.
ci njobootam ci këram ci liggéeyukaayam te lépp loo xamante ne yéen a ngi ciy dugal seen loxo bu deelu lew bu deelu sell yal na leen ca yàlla jàppale waaye bi jaay Isa ibn Maryam ci barke Krista bi sunu borom ba ci beneen yoon amen